dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale kook Sud Quotidien dikkaat na naka ci wàllum mbay wala itam moom suñu bopp rek ci wàllum dundee nga xamante ni si réew mi lañ koy bayam Diomaye Faye nag am na sasu réy woo xamante ni si daanaka Abdoulaye Wade ak Macky Sall amoon nañ ko yéeni kay bi naka xëy samp si am laaj nee na ndax loolee naka moom Diomaye Faye mun na koo réussir jamono ji nga xamante ni daanaka Abdoulaye Wade ak Macky Sall lu si dañ see laje jafe-jafe naka ci wàllum kaaraange dund gi naka nekkoon na li nga xamante ni si daanaka yitteel na lool naka politique yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ndax politique agricole bu ne dal ni ko faa teg ay nag régime yoo xamante ni si ñoo fi dal dee nekkoon nag régime Abdoulaye Wade nag ñoom dafa ajoon nag choix am nag ci li nga xamante ni si moo di plan REVA waaye itam laala loolee ñu duppee nag Guana Macky Sall moom la mu misé moo di Procas nag stratégie nationale boo xamante ni si la mu ci namoon moo di fexe rek ba ñu moomal suñ bopp nag la ñuy dundee lépp nag ñu koy bayee ci réew mi ki nga xamante ni moom la ñu tabb bees nag ci bopp nguur gi nag moo di Bassirou Diomaye Faye moom moomee nag la mu xam li rek ci programme am nee na dak dina teg en place nag li nga xamante ni si moo di ab modèle économique boo xamante dina dëgër lool ci wàllum industrie nag substitution ak importation yoo xamante ni si dina dëgër këcc ndax moom moomee dina def lu gën nag li nga xamante ni si Abdoulaye Wade ak Macky Sall defuñu ko ci kaaraange ci dund gi nga xamante ni ci la ñu war a dund lépp nag ñu koy bàyyee fii loolu laaj la woo xamante ni si yéenekaay bi xëy na koo fësal bés bi la jour fësal leneen moo di contrôle du parti nag ak prochaine législative yi nga xamante ni si mënees na am après bataille yéenekaay bi ne Amadou Ba ak poids bi nga xamante ni moom la am ci 32% nag ci balance bi nga xamante ni si ñoo ko dal dee votel nag confiance su Macky Sall ak candidat bi nga xamante ni si moom la dal dool teg beneen équation beneen jafe-jafe boo xamante ni moo ngi noonu APR nag menacé par le syndrome PDS ndax fi ñu toll nii jaanaka mbir mi yëpp naka buujoo jaxasoo ndax li daloon PDS nag yéenekaay bi du leen dal ndax PDS nag ba mu ñàkkee nguur gi naka lépp a tasaaroo booba ak léegi néew ngi wër naka bu di jotaan nguur naka loolee te leen fic nag yéenekaay bi ne naka tiit na lool ci waa APR ndax loolee mën na leen a dal ndax si jamono ji naka nañu jaxasoo naka ëpp na loxo lii ëppagul loxo moom Macky Sall boobee fi ñu toll nii ka pare na pour am xëy naka xëy moomee naka utal nañ ko ndax Emmanuel Macron ni ki démb woo na ko naka di waxtaan ak moom ngir rek ngannaaw bi nga xamante ni si mandaam jeex naka mu soobu ci liggéey boobee nag ñu dal di koy tak mu di rek 4P boobee yéenekaay bi ne fi ñu toll nii naka Macky Sall pare na bés bu jëlee léngee naka jox ko Bassirou Diomaye Faye bu yóbboo ñu xam ne am na xëy ba noppi boobee jamono ko élection yi nga xamante ni ca lañ tabee Bassirou Diomaye Faye libération yéenekaay ne fi ñu toll nii lépp a leer ndax observateurs yi naka sàkku nañ Sénégal félicité Sénégal ndax Union européenne nag xam na ne Sénégal organiser élection yu yaatu ouverte amul benn jafe-jafe kuréel gi nga xamante ni moom la CEDEAO yónni woon nee na électeurs yi nag fal nañu seen président ci loo xamante ni ku nekk def nga sa droit te amul leen loo xamante ni si yàqu na ci armée organisé na finalement naka prise d'armes rek à la place de l'indépendance le 4 avril défilé du am ren yéenekaay bi de libération nee na guléet nag loolu nag bokk ci taarixu Bassirou Diomaye Faye bi ñu fal nag bi ni barke démb yéenekaay bi ne lii nag dafay doon buleet nag ci sortie officielle bi nga xamante ni si moom Bassirou Diomaye Faye moo koy def en tant que chef suprême des armées libération yéenekaay xëy na koo fësal libération yéenekaay xëy fësal ni 400 millions francs CFA yu nga xamante dañ koo sàcc ci compte bu Wave nag fonds détournés ont été ventilés nag ci 14 comptes yoo xamante ni si ñu ngi ko ubbee ci banque boobu nag di Orabank nga ne ma yéenekaay bi ne fukk ak doomi aadama ak benn yoo xamante ni si chef de agence Orabank bu jam ñaajo ak membre bu conseil d'administration ba mutuela nag Messi ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii arrêté nañ leen dik moo amal li ñu mel nag jot nañ leen yoon ngir càmbar mbir moomee ana naka la mujjee li mujj kay moo di horreur jafe-jafe naka ak njee dëgg moo am foofee ca Bignona benn waay bu tudd Amadou Salif Diallo benn conducteur Jakarta la woon moom la ñu fekk nag ñu rendi ko ci àll ba teg ko fa ndax yéenekaay bi ne na benn ci ay client nag moo ko dal dee jëf ju ñaaw joojee ba noppi yóbbu moto boobee ci jamono ji nga xamante ni ci victime bi ñu nga fekk ci moom benn ngànnaay mu nekkoon ci katamam nag fa mu tëddoon ñàkk ba kanam da ngay seet li rek ci réew mi amuñu fu ñu jëm ak lii Sénégal ak Tombeur du Bénin nag 1-0 ni ki dem match amical bi doon dox ci diggante Sénégal ak Bénin yéenekaay bi nag daanaka dafa xeeb ndam loolee ndax 1-0 rek la ko yéenekaay bi daan di fërsal moom la Sénégal door te loolee sax nag ab but la boo xamante ni mu ngi tukkee ci penalty te Sadio Mané moo ko dal dee dugal la tax kon Sud Quotidien le minimum nag yi gaynde def nañ ko ndax 1-0 rek la ñu dal dee door ñi nga xamante ni si moo di Bénin te penalty na Sadio Mané moo ko dal dee dugal gaynde Njaay Mbara waaj équipe nationale baa ngeen noonu nag ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg